Asalaamaaleykum mbokki internet Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique sur le plat comme d'habitude gars yëpp lañu jël dafa nekk sur le plat ngeen tànn si bu leen neex coowal Wally Ballago Seck ak kii di Ameth dafa mel ni coow li jeexagul ba léegi wala dafa jël benn ampleur xam ngeen ni maanaam ex belle sœur bu Ameth gannaaw bu mu génnee def ay révélation yu doy waar ci Ameth banaan sax ay doom yoo xam ne maanaam ay doom lañ yoo xam ne ay magam moo ko jur sax xamuñ kii di Ameth maanaam si location sax la leen bàyyi yàkkal lu mel ni xamee coow li nag ne kur réseaux sociaux yëpp commencé tamit di xàññi wala gàññi kii di Ameth looloo waral la plupart des gens jàpp nañ ni kii di Ameth lu waroon def yëpp defu ko mais si loolu la kii di Ameth moom tamit daal di dem daal di koy porter plainte boobu nag moo indiwaat beneen coow bi nga xam ne nii bu jàppee suñu confrère yi di sans limite la dame a été cueillie par les éléments de la brigade de la recherche de Keur Massar et attend un accueil d'être auditionné mu mel ni coow Ameth comme ni ko waxee képp ku si wax leen lu xam ne lu ñaaw rek kii di Ameth dina la porter plainte fan lay mujjee est-ce que dina ko baal ou pas parce que gis nañu à chaque fois histoire yi mel nii fa lay continuer waaye tamit histoire de famille la parce que bu ñu waxee ex belle-sœur ak Ameth peut-être ay mbokk lañ waaye moo Ameth peut-être lu ko metti mooy yàq der bi nga xam ne nii ndaw si def na ko même fekkee am na ay feeram yi nga xam ne ni ñoom tamit ñoom nañ pour démentir lépp li nga xam ne nii kii di ndaw si waxoon na ko mbokkente nag ci Wassare célébrités li leen doon tey seen biir rubrique cas sur le plat comme d'habitude cas yëpp lañuy jël dafa nekk sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare célébrités ciao merci beaucoup.